salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte vraiment dalal leen fii si seen chaîne Senewood TV ak ki nga xam li nga xam ne moo di Comet Radio. Comet Radio c'est le son qui vient de l'espace. Senewood TV c'est le divertissement intelligent. donc ñaari chaîne yooyu ñu leen di faral di gunge si seen plateforme di leen rappeler ne ñu ngi am mbégte bu baax man la seen xarit Del Malick tey nag plateau bi du ma si wéet maa ngi si ànd ak Mr Rabioso Mr Rabos le grand scénariste qui nous accompagne et le grand scénariste de Senewood TV. L'homme de tous les temps. L'homme de tous les temps, l'homme aux multiples noms, Mr œuvré waaw soppe nabi lu ne sallallahu alayhi wa sallam. donc voilà moom nañu dalal également ki nga xam ne mooy Sister Maman qui nous vient depuis Yarax. Maman ñu am mbégte Maman qui est une jeune animatrice qui essaie de se lancer dans l'animation et qui fait de bonnes choses. donc ñu ngi am mbégte vraiment dalal leen fi chaîne Senewood TV di leen wax ne également l'autre bonne nouvelle, c'est-à-dire au-delà de ces deux chaînes-là, Senewood TV et Comet Radio, il y aura également Dépêche TV, une chaîne exclusivement dédiée à l'information. Dépêche TV, ici on s'informe vite. Ce sera l'occasion pour vous de découvrir ça très bientôt, Inch'Allah, sur nos différentes plateformes. Alors, mbégte la may am ki nga xam ne mooy le grand scénariste, l'acteur qui a eu plein de succès si li nga xam ne mooy secret de famille ak yeneen ak yeneen. Mr Ramos ñu ngi lay ziar. waaye Deliso bëgg naa di am mbégte bu baax a baax jàkkaarloog Del le grand animateur. Le grand réalisateur. macha allah yu xarala yi xam nga moom bu la toogee tegee ci plateau rek plateau am na niveau. kon sant yàlla bu baax a baax. jàkkaarloo un professionnel bu mel ni moom. di béggee rek di am mbégte na teew ci Senewood bi. ndax plateau bu bees bu yanj bi macha allah. macha allah di ñaan yàlla affaire bi gën a jëm kanam. amiin amiin saa yi moo fiy ñëw di toog rek di toogaat ci plateau yoo xam day gën a. xarala quoi macha allah. d'accord di dalal également Sister Maman comme ni ma ko waxee tout à l'heure Sister Maman jóge ba Yarax nag voilà Yarax di dëkk bu neex. Maman ñu ngi lay dalal jàmm ci Senewood TV ak Comet Radio. ba fay naa DJ Malick en plus damay kontaan. dama bëri tur nag DJ Malick ay Malick Kemp bëri na tur ay Freeman. man ñaañu ma seq léegi mel ni Raba. mais waaw ñaañu ma seq. sama maestro yi ñu ngi lay ziar bu baax neexu di sant sama maître parce que moom mën naa ne si samay maître nga bokk Raba Fall. di kontaan ci partage ak. boo santee maître de war a sant centimètre. bilaay. wala bokkuñu. non benn la mètre ak centimètre. moom dafa wax santam. xam nga tey jii man Raba Fall laa tudd. waaw mais moom mu ngi tudd Maman maître. santam la wax noonu santam. man sama sant mooy Fall. moom santam mooy maître. d'accord. moom mooy sama maître mooy sama coach may kontaan di ànd ak yéen fi nga xamante ni moo di seen yëpp di chaîne bi nga xamante ni nee naa ko ci bëgg am information yu wóor yu leer. yu exceptionnel fii rek nga ko mën a amee. parce que nee naa la ñu ngi ci théâtre bi ñu ngi ci film yi. tout à fait série yi noonu divertissement humour. tout à fait donc nee naa leen fii la. nit ñëpp di daw di abonné. Maman nag dafa teel a doj. waaw. waaw man ñaa ngi ma seq nii du ma leen may dara. déjà rek mu ngi lay xamal ne Senewood TV mu ngi lay xamal ne am na information am na people am na série am na film théâtre humour divertissement intelligent loolu moo tax ñu naan c'est le meilleur du divertissement intelligent sur Senewood TV. alors tey sama gars yi li ñu war a waxtaanee mooy góor ñi nga xam ne dañuy signaler gauche jàdd droite. gars yi nga xam ne dañu nekk ci tunnel yi. ñi nga xam ne dañoo nekk ci kurti yi ci kërëb Raba en tant que scénariste ñàkkul nga bind ci wala nga gis ñu koy dund wax ñu un peu sa expérience ci loolu. Maman également en tant que jigéen ñàkkul aussi tamit mu am ñoo xam ne signalé nañ ko gauche jàdd droite expérience yooyu naka ngeen ko dundee Raba. waaw sant yàlla bu baax a baax xam nga loolu moom signalé gauche dem droite daa doy waar de. dégg naa sax stratégie la. waaw man moom du ma signaler gauche di dem droite ndax man moom tout droit rek laay def quoi. signaler gauche jàdd droite. daa bari ay pàcc quoi. mooy que ni bokk na ci wax loolu dëgg mooy que ni mooy wax li nekk na lee mooy jëf bi
comprendre kaa ñu ànd fii fekk demoo foofu noonu rawat na yi tamit war a dem sa kër ñu xamal la dafa maanaam dafa yaatu daal ci àll gauche dem droite moom daa yaatu li ci ëpp li maanaam ni ma ko mën a généraliser mooy wax lu dul dëgg waaw wax lu dul dëgg yaakaar naa ne foofu la DJ Malick di waxee wala ñi nga xam tamit lay yor seen ay soxna bàyyi ko fa xam nga jaar droite affaire yi noonu quoi dafa jaxasoo daal waaw dafa jaxasoo typiquement fan ban côté ngay waxee dëgg-dëgg quoi non côté boo ko mën a waxtaanee rek am na solo parce que mënoo spécifique carrément parce que góor ñi bëri nañ ak seen i pexe donc mu nekk lu doy waar ñu ñëw un peu avant sax ma lay joxaat kàddu ñu ñëwaat un peu ci ñu ñëw ci système maman ñàkkul comme li ma wax tout à l'heure am nga expérience yu jot a dund ci wàllu boobu góor ñi dégg naa tamit mën nañ meew quoi dama yàlla baal quoi dama yàlla baal mais dañoo dëgg ni garabu yoo garabu yoo jigéen ni mu dëggee waaw moom comme jaan bu tëdd góor a ko gën a dëgg dañoo mën a lëmasu góor a gën a dëgg garabu yoo comment nag yaa ngi ñuy offensé de yaa ngi non on se dit la vérité quand même parce que yaa ngi kii de yaa ngi tooñ de man parfois damay faral góor ñi mais am na benn côté boo góor xam yi suñu papa de waaw ku ne góor baax na sa papa tax da nga gën wax mais man dama naan sa papa est-ce que lu muy def xam nga non déedéet maman soo chaque nee jour góor je me pose cette question ku ne góor baax na sa papa moo tax est-ce que sa papa lu muy def xam nga ko maman mère yi duñu wax ay muñkat gañ man je me dis toujours cette mot ah mais du papa rek mooy baax rakk mun na baax mag mun na baax mbokk mun na baax am na ñu baax waaw mais am na ñoo xam ne ñu baax ñu bon ni ñoo yàq ñu baax ñi kenn mënatu wóoru kenn mais man je suis pas parce d'accord que tey mën nga ñëw ci jigéen dama laa bëgg mu ne nga waaw yaa ma gënal ñëpp mu ne nga waaw ci yow yaa yam mu ne nga waaw yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal sama ndey ak sama baay loolu moom seen waay la yaa ma gënal samay rak bàyyi naa ñëpp ndax yow bàyyi ki Cheikh Tidiane ba ko wanee ginnaaw mi ngi ci keneen waaw mu woo nga téléphone anta na toog beneen jigéen di wax ak yow téléphone de am fit ba dee nag mais nee nañ góor tamit lu mu dugg tamit jigéen moo ko suñu waaye yow ngan nu maamu dugal sax raba ngan nu maamu mais dugal jigéen bu changé tey jigéen bu fa bon góor moo la yàq naka la góor yàqee jigéen joxante dëgg parce que bu doon jigéen ak jigéen kese mën naa ne léppay baax mais bu demee ba changé am yeneen comportement yi góor la maman man ci li nga wax lay ñëw mais yéen yàgg ngeen di signalé góor comme droit mais yéen rek la yàlla may maxaama ngeen ànd ak fukki góor te ku ngeen ci toogal koo maanaam leen ko daraam ba dañ naan non waaye naan non kii man rek la bëgg man kese nga bëgg fekk yow am na ñu koy def xool da ngeen di jooy yéen da ngeen di jooy pleurer xam nga taxaw jooy expliquer drame am na ñu koy def naan kii man rek la bëgg fekk xoolal eggu leen fii non man loolu duma koy demal parce que am nañ ay jigéen ñu koy def mais bu dee ku mel ne man da ngay gaaw a feeñ mais xam boo mënul fen da ngay gaaw a feeñ mbaraan moom benn la mënoo fen mënoo wax lu dëgg mais xam naa jigéen danga neex a jàpp parce que bu kii wootee nii keneen ki doon su nga ne ko sama yaay ma doon woo bu tey nga ne ko sama maam bu subaa nga feeñ muy dëgg muy waxu dëgg mais góor ñi dañoo dëgg mën nañ di raasaat fee te duñ mës a feeñ góor ñi dañoo bari yërmande am na si ñoo xamante ni moom bu ñuy dem seen kër copine yi seen 2 pièces la ñu yor dañuy rek dindi numéro bi nga xam ne xale jigéen ñi kese leen ñu woo branché beneen dinañ toog ba jug téléphone bu sonné nga ne ak a jóg te ak a dëgg seen i stratégie nañu placé ma de non yéen seen i pexe ngeen di teg xam nga li ma lay wax nii nekkul loo xam ne ay dama koy inventé dama lay wax loo xam tey jii moom da ngeen koy dund comprendre ndax man non am na ci góor ñoo xam ni dañuy dem ba benn instant ci seen i plan tey su ma jaaree ci maman am lu mu dund ak man su ma jaaree suba ci kumba léegi pexe yi maman doon def ak man laay yaakaar ne foofu la ma installé ko sama bopp di ko dund ak yeneen jigéen man gëw ma ni jigéen bu fi bon góor moom moo la bonal jigéen ñi ci boppam ñoo bëgg teg ay greffage yu gudd. man nag jigéen ñi la àndal vraiment. ànd ak jigéen ñi moo gën a wóor de. man daal jigéen ñi la àndal quoi xam naa ne. jigéen ñi ñoom la ñëpp àndal gaa amee na. ñoom la ñëpp àndal waaye tamit. am na ñoom dañoo sikk de. déet waay. bilaay walaay. non am na ci. mais xam nga tey da ngay bëgg a teg greffage bu gudd. bëgg a diw ba saaf-saaf.
bëgg a sant lu rafet dem forum ñan waa yaa ngi fiy toj comme seen façon mooy yu bees yi lii moom ëpp na lii bari na lii nangam lii naa mu ngi tuuru léegi nag amoo benn liggéey bi nga waree jàngloo comprendre bi nga waree wut liggéey wutoo liggéey léegi loolu nan nga koy mën a kii il faut que ngay mbaraan gu saf di signaler gauche di jaar de droite mooy tax yooyu mais nee nañ aussi tamit loolu amul mucc ci benn côté muy ci ku góor ki comme muy ci ku jigéen ci amul mucc daanaka mais pourquoi lu tax ñu xam ne amul mucc ba pare ñu nekk ci quoi. mais jigéen bu ci matérialiste ku nekk xale yu góor yi foowee la. waaw. parce que fooy bi mooy lan génn dem plage wala génn changer air wala loolu. changer air dem plage dafay yomb. ji nga wax ji nañ ko wax. parce que mënoon na xëyoo gonto goro yattoo. iPhone 13 nga yor. ñoom rek ko fi yor de. greffage fu mu gën a guddee nga teg. ñoom rek ko fi yor xeesa ba weex taag te yow xëyoo gonto goro yattoo sa yaay bu amee fure war na nga laaj foo koy jëlee. te boo xëy sa pochette yi fees dell nañu waxante dëgg. yaay yi léegi dañoo waxati kenn dara. xam nañ ma baal ci wax ji de mais lii rangu naan ba ko jóge bi ci àdduna. xale jigéen moom nga ñuy def mu ne waaw. lii lan. rangu ne ba ko jóge ci àdduna. ba ko jóge bi. moo fi am. bëgg a tekki. dañuy bëgg a jóge ba mu neex. te loolu mu ngi am ci réew mi gars yi ñu koy dund. Sénégal yi ngi wàcc de xaw ma ndax xam ngeen comme déen baa yëgoo ngeen ko. mais boo ko joxee moom mooy. mais yow xëyoo goro yettoo. mais nañu waxante dëgg boo jëlee xaalis xanaa waa Jamra yëguñu loolu ñoom. mu ni waa Jamra. luñ ci mën. am na ku ci mel ni Mame Mactar moom mu ngi xeex ci loolu bu baax. waa léegi yow sàmm jikko yi également ñu ngi ciy xeex bu baax. am na ñoo xamante ni loolu métier lañ ko def luñ ci mën. Mame Mactar lu mën ci mbaraan. voilà. Mame Mactar lu mën ci mbaraan ñoom est-ce que sax ñoom mbaraanul leen daa wóor est-ce que mbaraan ndax xale jigéen ñi moom kay ma xamal la na. bàyyi ñu jànq ju góor ji bàyyi ñu njëgamaay bàyyi ñu ñi nga xamante ne jabar bàyyi ñu kenn xam nga tey jii ñi dàq sàmmale jikko yi ni ma leen déggee nii mooy que ne dëkk bi tëb na quoi dara baaxatu kon dëkk bi mu ngi jël quoi. da ngay gis ko sañ sa lu rafet def jasinet ci kaw ba suuf bu rombee ngeen kii yiw na fekk xolal am na xale bu jigéen bu koy mor a tocc te bu taxee boo ko wodd di ko takkaloo fer muy takk cheveux teg des fois nag man dem maa ngi daan benn vidéo boo xam mënatuma ci jaaraat benn femme mooy ki doon wax xew ma goon affaire yi dégg naa ko muy wax na beneen interview mu naan muy wax na ay wax yu garaaw wax na ci waa sàmm jikko yi xam naa nag moom ñàkkul ni xamante ne li ci wax lépp man de duma ci jaaraat de moom daal wax na ba wax ne sax même gestionnaire yi ñuy sañsee di ko tiitaroo sax ñaari góor yi sëy Suisse ñoo moom usine bi te ñun suñu kilifa yëpp moom lañuy sol loolu doy na waar man dama jommi de kooku mën na fen xaw ma je ne sais pas waaye daal doy na waar daal xam nga un jour Sané dafa am wax ju mu wax loo xamul kañ ngay jeex saa boo ci nekkee nay neex waaye nay neex da xam naa ko ci topp ku nekk waaye nag li gën a bon nag moom mooy di nga dugg ci kàmb ma ni li gën a bon moom mooy nekk ci nay neex rek te doo tuub doo jégalu loolu tamit erreur la de est-ce que xale góor ak jigéen am nañ jot boobu tuub ak jégal mu ni est-ce que am nañ jot bi kon kay nañ bëgg yeneen bi rek mu sax sàpp suñu xol yi mooy waree xale yi jigéen ñu ngi julli ñu ngi jégalu ñu ngi jégalu waaye yow xale yi jigéen ñu ngi jóge bu waxtu julli jotee dañuy dindi seen cheveux yi tegee ko ne la waaw ñu ngi jóge mais est-ce que dañuy amee cheveux yi ak kii tamit jaana yoon loolu mooy man dégg naa benn mag mu naan loo munti def si àdduna del julli mu ne loo munti dëng loo munti nekkee dans la vie mu ne del julli parce que julli boobu aussi tamit kenn xamul yàlla mën na la dimbali ci côté boobu mais jigéen ñi aussi tamit wala ñenn ñi sax est-ce que ñu ngi sóoraale loolu tamit bariwul man je dis mais bariwul ku xool ku mel ni rangu bu dee 100% yaa ngi tooñ rangu de rangu dañ ko dalal da nga bàyyi rangu dañ ko dalal fii de rangu tooñu ma rangu dama ni baax na rangu ñu ngi lay woo ci plateau yi non xam nga man rangu nga ñëw waxtaan ak ñun ci lii xew ci dëkk bi ci lii dox ci dëkk bi boo ko joole ko tuddee boo ko joole bi nga ñëw wax ci rangu dox mais xam nga rangu man dama jàpp ni man xaw ma ko de turam damay gis muy def ay party ay lancé ay vidéo nanga mën naa ay affaire party yi nanga mën naa mais moom nekkul exemple nekkul koo xam ni nit mën na ko xool ndax nekkul exemple mais xam nga
lan mooy exemple. ah lan mooy exemple. exemple moom mooy koo xam ni. gémmiñam mu ngi ciy génne loo xam ne mun na jëriñ doomu aadama. comprendre jigéen bu taxawee yor su saa di xëcc di tox di xëcc saxaar si aw ne muy sol loo xam ni nga des fois fiom yi nii poto corner yi fu nekk lay féete loolu noonu mooy sañ sa baa ngi nii xam nga tey dama am nga ba pare boo xoolee kanam gi am nga ba Liverpool xam nga waaw àll bi ba Liverpool yooyu noonu waaw yooyu noonu dafa mat a sóor gis nga nit lu mu bon da ngay essayé mais yow looy def nii instant bi da nga koy jugé wala da koy conseillé da nga koy jugé instant bi parce que juste moom ñun moom amuñu droit pour jugé kenn da ngay jugé instant bi wala da ngay wax sa xalaat instant bi non man sama xalaat laay wax mais ci sama biir xalaat mooy jàpp nga ne du exemple damaa bëgg moom mu defal Sénégalais yi surprise mu xëy benn jour rek defal Sénégalais yi surprise rangu surprise bi moom mooy est-ce que defu ko surprise bi moom mooy mu xëy benn jour muuru ba daj comprend muuru ba daj comprend loolu am na benn vidéo boo gis tamit def na ko loolu parce que ci koor gi woote na joxe na ay ndogu def ay jàng lépp après filmé ko lépp a ngi ci TikTok bi après mu filmé ko si mu ngi ci TikTok bi mais dafa fekk ne nit ku ci nekk mais bu defee loolu wane ko tamit baax na parce que ñun ñi ci beneen côté ñi ñaa ngi koy jugé ñu koy jugé ci leneen waaw ci leneen mais au moins moom parfois dina wane benn côté réew mi doy na waar ndax bari na xaalis yi ñuy lekk yoo xamuñ sa fu mu jóge non mais bu man àdduna nee naa bu kenn jugé kenn ndax fi benn juge moo am juge yi nekk ci tribunal yi sax mën naa ne dañ leen fay technique parce que seen njàng la mais benn juge kese moo am ci àdduna muy suñu borom nit ku ci nekk li nga def yow yaa ko santé def ko pour def ko non man moom damay tooñ mais yow ni nga nekk ni nga bëgg a mel mën nga ko mel man damay ambiance man damay rangu comprendre loolu man damay ambiance parce que suñu métier la tamit parce que Sénégal bu baaxee ñu ñoo ko war a mën a baaxal bu bonee aussi ci ñun lay doon parce que ñoom Sénégal yi amuñu opportunité pour wax mais ñun ñoo am pour wax donc ñun dañu leen fay toogal man nag kaa ma xamal maman man damay mbalak di ambiance parce que xam nga tax may mbalak di ambiance yow daal yaa fi attaqué rangu di daw di rangu dina ko attaqué man li tax rangu de toute façon dinañ la dalal fii xam nga du ma attaqué bil nañ la suñuy xam nga tax du ma attaqué man tey jii man bu weesoo mbalak man du ma lijjanti kenn toppatoo ma kenn comprend man li may intéressé moom mooy artiste la damay def sama scénario di bind di def ay production di sensibiliser askan wi di leen jubali ci sama production yi may def ci sama écrit yi may def mooy que ni bëgg naa saa yu ma defee production nit bu ko seetaan gis ci njëriñ bëgguma di def production boo xam ni dañ naan kii lii mooy lan nanga ma naan beneen bi moom mooy que ni ñun su weesoo suñu métier artistique man yenente bi rek lay dund man maay seul artiste boo xam ne man ku ma gis ci plateau bu plateau yenente bi spectacle damay joué man fu ma joué wul du ma fa dem bu weesoo prestation yi may def one man show yi may def ay jàng rek lay dem maanaam loolu mooy sa vie quoi man moom fa lay santé neex damay déglu Youssou Ndour damay déglu ay Wally damay déglu ñëpp te loolu je pense que nañ ñëwaat aussi tamit ci beneen discussion muy Wally bu ñu tëjee partie bi nga xam ne mooy gars yi ñi di signaler gauche ci droite ñëw ci rangu instant bi ñu ngi fi woon ci situation ma xamal la de am na benn ci Wally am na benn affaire bu tendance bi xew avant tendance dafa am benn affaire boo xam ne dafa làqu te gars yi xamuñu muy des fois tey jii bari na fi ñoo xam ni ñu ngi dund ci réew mi muy jigéen muy góor am na ci góor ñoo xam ne da ngay gis seen statut ay jigéen yu moor rek la ñuy statut courtier lañ de loolu lu leen ci courtier maanaam te ngay gis ku ne Europe fa benn gel ma fexe ba am numéro am ay 100 000 francs la lay jaayee numéro ay ma am naa ñu ma ci xam ah bon seen statut gel yi ngay ko loolu tamit lu jar a waxtaanee tey su ma statut maman mais yéen bu leen ma jommal parce que courtier rek dafa yamatul léegi ci kër wala ci kër yamuñu ci parce que man la fois passée def nañ ma ko soirée Bambal laa jógee ñëw sama kër tak sama téléphone sonné tamit xale yi tamit ñu doy waar ngeen yéen tamit moo courtier yi mu ne waa kooka la mu ne ma dañ maa jaay seen numéro trop cher mu ne ko man boo paree supprimer te buñ la ko jaayee ba pare après mu ne ko gis nga ma non mënoon nga ñëw ba ci man laaj ma sama numéro c'est plus simple et plus sage donc dañoo koy jaay non mën ko supprimer ba mu simple mais am na ba courtier de nit ñaa ngi jaay numéro xale man doon naa ko job de ndax 100 000 francs mooy début bi 200 000 jëm kaw 100 000 non
bari na fi quoi ba maanaam. dégg nga bari na fi lu lëndëm tey ji dañuy wax sax ay rangu yére mais am na ci yu gën a soof ci biir. rangu ngeen yëpp. mais rangu dañ koy yëpp Sénégal dañ koy yëpp. dañuy am mafia ak gel yu mool yëpp seen i xarit lañuy doon gars yi di placer gars yi ci kii yaa ngi ni tey ji exemple. moo paree si parti bi moo paree am na lu tey jigéen ñi am na loo boo bëggee ci yow lay jaar. non amul problème man assumé naa amul tax tey jii yaa ngi da ngaa bënn sa làmmiñ. waaw sooy wax rek yaakaar da ngaa dotom parce que yaa bënn sa làmmiñ. waaw loolu moom man maa ko def. loolu feeling la man maa ko def man parce que daf ma neex. ma sentir ko dégg naa loolu noonu bënn làmmiñ nii. gàddu maay moo ko tax a jóg de. mais ku ci nekk gàddu maay ayul maay yaa ngi nii mu ko gàddu maay ayul gàddu maay ayul ñun ñi ñu ngi gàddu maay one check mic check waaw li ma dugg nekkee waaw ama Iran am na lu mu ci waxoon non vraiment bu ñu waxee gàddu sa awram kër waaw ñii dañuy gàddu maay bu ko dee gàddu maay moo waral ñu bëgg seen kii gàddu maay yuuxu woo Iran Ndao lu mu ci wax dafa aram dafa aay dafa Iran lu mu ci mais xaw ma non man moom man sama bopp c'est pas pour ça yoruma jëkkër yoraaguma jëkkër boo gàddu maay non non ka nga koy gàddu ay waay yéen doomu ma sax ngir yaa atama mu ngi man gis naa gel boo xam daa bënn làmminam bënn bi mooy daa muuma ndax am na foo xam boo ko laalee ci sa làmmiñ da ngay xanaa xam ne yi bënn làmmiñ te xam ne sa wax mu ngi changé maman du waxee ni te xoolal fii ak 1 an sa wax day gën a dagg loolu xam-xam la de bu dee gàddu maayik na moo ci maman ni nga juddoo gàddu maayik ba tax nga bënn sa làmmiñ li ngi ñaaw de li ngi ñaaw dañoo wax ju gën a rafet boobu waaye na non man li may laajte ndax dañ ci wax ju gën a rafet boobu noonu mu ni dañ ci wax ju ko gën a rafet tamit xam nga tey jii am nañu kontaan de si gàddu maay bi nga wax nii sama gars yi xam naa yéen a ngi réagir si internet bi ak commentaire yi tout ça xam naa ne am na ñu si kontaan ñu ngi seen commentaire yooyu xale yu góor yi dinañ ci kontaan ndax xam nga lu tax ñoom dañoo mere ña nga tuddoo sànq waaye damay bay jaar ci tur bi ñu may porte plainte ñan si dañ cee gaaw di waa jam na mais xale yu góor yi dañ leen a mere bañ arrêté infidèle lu tax mu ni ba infidèle arrêté infidèle xale yu góor dañ leen a mere mais infidèle pourtant dara newu ci xale yu góor yi dañoo yàq seen bopp ñu wax ko tadee mu ni dañoo yàq seen bopp ci naka infidèle la ñuy wër soo ba ngoon jot dem tëddi ndax xale jigéen bi ñu waxee ñu yuuxu internet bi da ngay gis commentaire yi man damay ree ba mujj gi damay sàngoo mbaa jëm ne est-ce que ngeen tamit am na xale yu góor yi baa ngeen ni ngeen nekkee tamit yàq ngeen seen bopp xale yu góor yi dafa xale yu góor yi moom am na ci ñoo xam ne moom dañuy màcc mais mooy li ñu doon waxtaan dañuy dañuy lan nga ne dañuy lan nga ne dañuy jaaraat dañuy màcc Rico dañuy màcc Rico de Rico mooy ba dal am na ci ay femmes yoo femmes mu troisième âge deuxième âge Rico mooy Rico gars yi di jaar si mbedd mi di jaay Rico 50 francs yooyu noonu jamonoy xale waaw nga xam ne waa ji si angle bi léegi léegi jigéen ñi moom may nga ñuy utiliser am na jigéen bu ñu gàddu maay am Rico ni ko ay waay bi ngi ñaaw de naka nañuy matière Rico nga de waaw moom lu mu def ba xam ko mu ni noo def ba xam ko non fépp boo gis lu jigéen ñi def góor koy def déet kon yaa ngi ci biir non wax ji na leer di jë wax ji day leer de am na góor ñoo xam maanaam góor ñuy gàddu maay góor ñuy màcc Rico yi ak góor ñi kii tey yéen sa classe yi dañuy esthétique góor ñoo ñeen ci am na tey mi ngi ñaaw de loolu war a ñu naan sigolo man esthétique ma kenn am na góor ñoo xam tey jii am na góor waaw am na parce que am na góor ñoo xam dañuy jaay seen bopp am naa ñu ma ci xam ñu bari am naa ci benn boy boo xam ne suñu boy la si am na góor ñuy jaay seen bopp maanaam tey jii li gën a garaaw sax moom mooy avant ñu ñëw ci waali bi sax xam nga romb nañu ay Rico maayeg ak yooyu am na loo xam léegi moom moo xew dara xam nga lu xew loué appartement muy sax ci sama benn scénario gars yi léegi dañuy loué appartement ay gis ñaari gaar ñetti gaar xam ñooy loué benn appartement appartement nanga koy fay jigéen ñi léegi nag waaw maire yee koy fay caga amatul non xaaral ma ñëw rek maire yee koy fay xaaral caga amatul dem taxaw ci milliers yenn milliers yi amatul de léegi xam nga moom léegi benn moor benn xuja benn ki azu benn nangam ñu ngay créé benn appartement bokkoo ko
appartement yi seen dërëm du ci def avance rek la ñuy joxe pare wut lu mat 10 kel léegi nag ñoom link góor ñoo xam ne tey jii dañ lay envoyé numéro boo soxlaa jigéen dañ lay envoyé kii ne profil bi mu ngi fii comme casting dañuy casting waaw dañuy casting xale jigéen ñi léegi nag ñoom dañ koy rafetal ñoom dañu ne loolu du càggatu bon farantu la dañ koy rafetal ne non loolu farantu mais farantu moom boo ko jëlee ci càggatu moom lu ci des nee nañ farantu la parce que léegi nag day dem beneen saa boo xam tey jii jigéen ñi fa la ñuy jaay am formation doon ay prostituée professionnel kay am pagaay am na ñoo xam tey jii ci biir loolu noonu am man dama am ñu ma ci xam tey jii fii nii du ma tudd cité mais am na bërëb yu ma xam yoo xam tey jii am na ci sam benn booy boo xam ne moom benn waaye moo ko intégré ci biir milieu bi mu dem ba ci biir affaire bi neex dox parce que tey gel boo indee benn client ku góor 10 000 yu mu koy jox yow dañ ci am 5 000 gel bi moom 5 000 comprendre imagine ñaata 5 000 ngay encaissé ci jour boobu da ngay jékki-jékki ko moom gel la nga koy wax diw fii ngay dem diw fee ngay dem diw fee ngay dem wala bu dee mooy ñëw la même chose xam nga dañ daf ci am ñaari pàcc industriel boo xam tey moo ngi ci biir daa mel ni moo ñëwaat ci àdduna am na benn gel boo xam ne moom bi ñu koy intégré ci milieu bi moom dafa vierge xale la mais xam nga rek boo nekkee jigéen bëgg xaalis li ma ne xaalis li muy loraange bi muy indi waa ji ne ko yow ni ngay jekkee nii gis naa ne yow da ngay ñaan xam nga affaire yi pourtant am na lu gën a gaaw te doo ci sonn mu ni booy bi xoolal appartement la yow da ngay ñëw rek bu la neexee da nga dem doxi say soxla lay woo téléphone ne la am ngay client waa ji ñëw du yàgg nga encaissé ko dem toog booy samba ne ko man dam cagatu nga ma bëgg mu ko non loolu du cagatu bokkul ak cagatu mooy nga dem ci milieu ak ko rafetal quoi waaye ay farantu lan lay wutal ay far yooyu rek xam nga léegi ne waa ji ci boppam moom mooy dévier sa gel bi maanaam day am 2 jours 3 jours yoo xam ni moom gel bi ñooy nekk ba gel bi ibbeeku mu doog dugal ci biir milieu bi léegi ñooñu day dem ba roode léegi yow da ngay dem ba génn ci milieu bi sax ñoom ñu kon nekk ci milieu bi looloo bari ci dëkk bi léegi loolu noonu mooy fay appartement yi dëkk bi dafa yéeme de dëkk baa ngi tooj jam na xanaa ci yooyu na la ñu war a liggéey mais day fekk mu yëg ko aussi tamit day fekk mu yëg ko information du ngay rëcc ci àdduna mais dëgg la mais ñoo xamante dëgg dëkk bi nga fi nekk mënul rëcc kenn xam nga guddi tawal amoon na fi guddi tawal waaw genre style yooyu noonu mooy yu làqu yi dafa am loo xam dafa nëbbut yooyu nëbbut noonu dafa gën a commencé am stratégie yu gën a yaatu maa ngi ciy ñëw xaar leen ma scénario yoo xam ni yooyu noonu fee lay génne dina am solo ñu leen di fàttali que yéen a ngi seen Senewood TV ak Comet Radio si vous nous joignez qu'à l'instant di leen wax ne jotaay yi dinañ koy faral di amal fii ci seen chaîne di leen wax ne également que mun ngeen di abonné di partager également suñu ay vidéo pour vraiment suivre jotaay yi nga xam ne pratiquement moom nañuy amal fii ci Senewood TV le meilleur du divertissement intelligent tey comme ni ngeen ko déggee nag jotaay bi xaw na yaatu tuuti parce que sujet yi ñu fi jot a yëkkati lu ci mel ni góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñooy signal de gauche ci de droite jigéen ñi nga xam ne pratiquement ñu ngi jaay seen bopp wala góor ñi nga xam ne également ñu ngi leen di dugal ci yooyu ak wax nañ fi tamit tudd nañ fi Rango tout à l'heure Rango di ko wax ne am na possibilité ñëw fii nga xam ne si studio bi di leen wax ne studio bi wala sax Senewood TV bi fii nekk na benn plateforme tournante boo xam ne mënoo dugg Pikine te doo fi dugg muy célébrité muy comédien muy artiste ak koo munti doon boo bëggee dugg Pikine fii ngay jaar fii si Senewood TV ak Comet Radio ñëw waxtaan ak ñun loo fi bëgg a def nga def ko fii nekk na benn veto wala benn visa sax boo xam ne pratiquement mooy yoon pour dugg Pikine sax léegi artistes yëpp donc ñu ngi leen koy xamal pour que ñu mën fii bàyyi xel donc mu nekk plateau boo xam ne également dina gën a yaatu dinañ dalal ku ci ne célébrité bu ne dina am ay matinal dina am ay soirée dina am ay ngonal comme niñ ko xamee ak ñeneen ñi nga xam ne pratiquement nañ fi dara alors Raba yaa ngi woon ci point bu am solo muy système de proxénétisme bi xew léegi mu nekk lu doy waar système privé kay ngeen ko war a tuddee système privé boobu bu loolu doy waar parce que c'est privé en fait mais comme que nee nañ c'est privé man privé bi sax daf may xaw a gêner tuuti parce que buñ ne privé yoon peut-être dootu ci am wàll
te loo xam ne luy yàq la loo xam ne luy influencer la de manière négative pour man yoon war na ci mën a am wàll yoon mën na ci am wàll pour mën a intervenir pour mën a jubbantiwaat parce que buñ ne comme li borom xam-xam bu mag bi doon wax dis-moi quelle jeunesse tu as je te dirai quel avenir tu auras donc lu am solo ñun suñu jeunesse bi bu fekkente ne nag ñun dañ nar a dund ci loolu kon ñun ban avenir lañu war a am mais xanaa fu mu toll yàlla rek moo fi des ndax njaboot gi moom dénk ko yàlla suñu borom man de samay jigéen yi ma am moom tiit naa ci tuuti de ndax jamono moo toll foo xam dafa xaw a tëradi da ngay éduquer sax doom teg ko ci benn pegg sax nit ñëw fekk fa orienté tey di moo doon wax sànq benn xale bu jigéen bu xamul dara nga ñëw convaincre ko maanaam ci liñ koy convaincre da nga ko wodd ba mu rafet moom day yaakaar ni parce que bët li koy fat du ko gis day yaakaar lu gën la mais est-ce que tamit téye bi ñuy téye xale jigéen ci kër yi duñu génn duñu changer air wala duñu découvrir yenn lieu est-ce que loolu tamit bokkul ci li leen di complexé loo ba lu leen këf rek yóbbaale leen wala mooy li may wax chaque jour rek ji nga xale bu jigéen bi nga tëj moo gën a mën a def tooku doona dëgg la parce que bu génnee day profito ba ngaa duggaat ndax xam ne ni dugg génnam moom du yomb mais ku mel ni maman bi nga xamante ni bu tey mu ngi soirée bu subaa mi ngi tànn biir kooku pour nga nax ko c'est tout un problème boo ko naxee moom la neex maman mais xool xale bu jigéen bi tëju yaayam tee ko ci kër jàngi wàcc la dem mais bàyyi si doom tamit dafa wóorul tamit si jamono ji mais xale da nga koy jàngal parce que nee nañ waajur bu ne sàmm la man li ma wax mooy man sama doom bis bu amee 18 ans dama koy yóbbu boîte mu xam nga fa ne mun boîte si yow yóbbu ko dara yóbbu ko non si parce que xam nga lu tax mun nga bis bu àndeek ñoo xamante ni ñoo ko fa jiitu mën nañ koo yar